day faatu sama ni jay faatu na ñepp faatu ñepp genn nañ aduna mbacke nak yow rek la déssé ma bëgg ñew tok sawet def la nday def la bay def la ni jay señ bi wolu mag ñi ba ñu ñew mu ni delul ci li nga waxon ma tontu la señ touba dakk jangale ci aduna c'est le grand pédagogue delul ci li nga waxon ma tontu la mu ni ko dama ñak sama yaay faatu na sama bay genn na aduna sama ni jay genn aduna mbacke ma bëgg tok sa kër tété wo la def la nday def la bay def la nijaay señ bi ni ko lolu jarul tok fenn kay ma denk la so deme jeelal jaamu yalla def ko sa bay jeelal liggey def ko sa nday jeelal doylu def ko sa nijaay te ngay ñew di ma ziar bobu jangale bobu leçon nan ko jangale fep nit day jaamu yalla moy fonction biñ ko ndé fi nit da fay liggey bu bañé def dépendance bu bañé wax ludul deug bu bañé bëgg lu yomb day nango liggey di ñak señ touba neena a job aduna bu liggey dul fajj xawmako a job alakhira bu jamu yalla dul fajj xawmako doylu ko deful ñu duggal la ci musiba li la denkané ndaw ñi muni len bu len top ku dul koy jamu yalla te len koy digal ku ci gor golu sa jeunesse ka jox ko yalla so nekké mag di nga nek mag exemple bo xam dañ lay roy mu wax ni li la len digal wax ni yeen wax mbane yi ya mahshara subhan in qiftum qajal faqaddimu ta'alluman ala amal yeen waxambaane yi su de ngeen ragal gatché gatché lu ngeen di waxati na fekk ngeen xam ko door ko genn ci seen lamme kon digal nañu ci jang ji wax ni nak li moy fondement yoonu murid